ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor ci suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. lamb ji dafa jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dee. ata gannaaw ci loolu gis nañ nag ki nga xamante ne moom mooy ñaari mbëri def nañ open press def nañ lépp état physique côté performance duñ fi nekk di poser ay questions yu bari kon li ma ko wax rek léegi moo dañuy ñëw ci ñaari mbëri tey bu ñu defee benn comparaison ci li nga xamante ne moom mooy seeni palmarès muy Siteu ak Modou Lo. Modou ko ëpp lépp moo ko bii combat ëpp ko victoire ëpp ko ci combat yi mu ñëw xeex ëpp ko lu mu wane ci xarañte ci làmb ëpp ko expérience ëpp ko vécu ëpp ko combat yu metti yu mu bëre Modou ëpp lépp Siteu ci combat bi waaw ci bu dee dañuy comparer seen carrière ci kii ñi mu bëreel ak kee ñi mu bëreel waaw Modou mooy ëpp chance ci lu bari parce que Modou bés yi mu bëre Siteu bëreegul ak Bombardier bëreegul ak Balla Gaye bëreegul ak Gris Bordeaux bëreegul ak Eumeu Sène jotul bëre ak yenn combat yi bëreegul ak Ama bëreegul ak Boy Niang Modou daan na ñi ma leen limal ñëpp Modou daan na leen Balla Gaye rek la si daanul ñi ma leen limal ñëpp Modou daan na leen ak Bombardier ñi ci des ñëpp Modou defaral na leen bagage kon Modou moo ëpp lépp Modou daan na Papa Sow Siteu daan Papa Sow mais Modou Papa Sow bi mu daan ak Siteu Papa Sow bi mu daan Papa Sow bu doon bëre dernier combat am ak Papa Sow bu nekkoon ci digg ndandam Modou jaay ko bandi digg stade Demba Diop bi Fass moom Modou jaay ko bandi ci digg géew bi arbitre bi sifflé tëf xeex bi bari Modou dóor ko fa dóor yu gaaw jaay ko bandi nangu combat bi jël ko daan ko bëri nag Lac de Guiers ñaari yoon benn bi Demba Diop la beneen bi amitié la bu Demba Diop bi mu jeexee Lac de Guiers dañu sama papa Bécaye lu ma la def dara Modou xarañ keroog bi mu bëree Lac de Guiers fii stade de l'amitié bi ma reporté ba pare Lac de Guiers daa génn ne Modou Mbaye lan laa la def waa këram mere ma tey bu ñu ma nee damaa bañ Modou loolu ba man looy wax waa këram mere ma parce que Modou wane xarañte Modou wane njàmbaar man j'ai un cœur en or du ma tagg sama bopp mais sama xol dafa rafet man bu nit defee lu rafet damay jooy damay barre ci li mu def parce que lii dafa rafet dama koy apprécier soxoruma Modou Lac de Guiers yi mu bëreel xëy na mën nañoo gën a garaaw bi Siteu bëreel waaw Modou wane na lu ne ci làmb Siteu Modou ko ëpp expérience moo ko ëpp vécu ci làmb mais nag Modou dafa toll foo xam ni Siteu dafa toll foo xam ne Modou dafa tolloon bi muy bëree combat am yi waaw Modou daa bëri ak Eumeu Sène seen premier combat Eumeu Sène lañ joxoon favori moo dàqoon a bëre lañ wax moo ëpp doole moo ko njëkk ci làmb moo ko ëpp fit parce que moo ko ëpp doole parce que boobu Eumeu daan na Balla Gaye la de guerre ñu ñëw Modou créer la surprise premier songo bi 11 coups la ko dóor hyperkit bi Eumeu Sène siggee xam na ni combat bii du bokk ak yeneen combat yi donte kii moo gën a tuuti ñaar ñee waaye jaan tuuti na waaye dangar jaa ngi ci biir fii la Siteu toll Modou ko ëpp moo ko ëpp lépp il doit créer la surprise kenn mënul def comparaison ci seeni carrière boo ko defee moo doy gagné mais sport de combat la outsider day faral di am chance ci sport de combat Reug Reug keroog bi muy xeex ak Anatoly àdduna xamuñu Reug Reug ñi ko xam bariwun woon Anatoly la ñu bari xamoon ba ñun ñi man ma tiit mais lu mu def Anatoly da koo gérer sport de combat la njom ak ngar mi da cee am wàll bis bi
ñu ko xeebal am na luñ ci am lum ci am nañ ko jox sport de combat la bu ñu xool ñaari carrière ñaari champion yi rek ba jël lépp joxo Modou ndaanaan la dëgg la wax dëgg yàlla kenn du ko weddi nangul nañ ko léppam waaye sport de combat la te nit nag koo jël avance am da ngaa pare pour daan ko Siteu mën naa daan Modou Lo waaw. boo gisee ñoom ñu tuus Modou tuus Siteu tuus kenn ku nekk kër dégg nañ kii ne du yàlla kii maay yàlla min bi man maay buur bi tey boo gisee Modou ba tuus Siteu tuus. ba Modou sax indi slogan Modou jàmbaar la ndeysaan Modou ci làmb la bokk quoi Modou day neexal làmb Modou Lo dafa bokk ci làmb de yàlla na ko yàlla sàmm keroog bi mu nee yàlla sax li agara mais supporteram yu bokk bëggul woon a dugg ci làmb ci sax dañ ciy dugg parce que gis nañu seen mbër ci fiñ ko bëgg a gis xam nga Modou fi ñëw indi fi koppate bu weex bi Modou fi ñëw indi fi yu bari ci làmb tey bu dellusiwaatee wàcce boppam nekk xale ba tolloog Siteu ne ko maay yelmin mu ne ko yaay yelmin mooy borom kër mais man maay yel saxli man maay borom dëkk bi loolu yëpp day wane enjeu combat bi day wane ni Modou nag mi ngi dugg ci biir combat am mi ngi dugg na nag ci combat am mais nag keroog dafa am lu ma seetlu ci Modou te bon maa ngi la doon bëgg a woo wala ma woo Lamine wala keneen mais xam naa ne bu ma leen woowee pour wax leen ko doo leen ma dégg ndax dafa bari woon bruit mais Modou mi ngi wax maa ngi gis ci Modou loo xam après combat am la ko doon dal muy Fatick coono Modou mi ngi wax baatam dee baat bi dafa dee te loolu après combat la daan dal Modou ma bëggoon ñu laaj ko loolu la coono la dafa récupéré wul wala open press bee metti wala préparation open press bee metti wala li mu mujjee entraîné ci fan yi moo metti comprendre nga mais daal loo ci mën a dégg combat bi jaay na boobam de Modou jaay na combat bi mu ne yàlla sax li agara waaw. dama la jël soon ci combat ak Ama Baldé nga ne ma Modou ku njëkkawul pare ci géew doo ko daan ndax lépp ci biir géew la mais tey combat am ak Siteu est-ce que loolu noonu feeñoon ci Ama Baldé ak Boy Niang day répété waat ci Siteu. mën naa répété waat ci Siteu kay bu Siteu préparé wul ci loolu sport la gaalaaji xëppoo ko sa kër da ngay bëri dañ la buñ ñëw suba la combat bi toggal xëppoo say gaalaaj ba affaire yi des 20 butéel ngay ni ko làmb ja bu Modou pare nga pare day perturbé wu naan waa kii lii la ni mais Modou day nekk ci géew bi pare ay 20 minutes lay nangaan dugguñu contact yaaram ngay dugguñu contact keneen ak keneen dugguñu contact ñi ci des ñi mbër yee nefe di xëppoo te yow nga ni sportif nga kii nekk ci ay échauffement am ay mise en train am nekk ci ay assouplissement am ak mbir yow nga toog fi nga toog naan da ngay xëppoo ay galaaj balaa ngaa ñëw moom mu dugg ci combat bi boo ñëwee da lay duma da lay daan sànni ay loxoom def ay balancement de bras am loxo yu tàng yaram yu nekk ci biir combat bi muy ñaq bu paree du xëppoowaat benn ndox c'est un sportif te niveau boobu lañu war a toll galaaj yi kenn neewul dafa bon Modou day xëppoo ci stade bi day xëppoo mais moment xëppoo bi day am moment bu muy arrêté mu concentré wu nag ci combat am parce que moment boobu sport lay def lamb sport la ak culture mais bu nu favoriser culture bi ci kaw sport bi parce que sport bi moo tax nga am xaalis bi ndax ci lañ lay fay te bu ñuy compter duñ ne lii nga feccoon temps de combat nga fecc dañ naan temps de combat nga bëre nañu favoriser aspect sportif bi di dugg ci géew bi heure booy dugg nga ñëw dugg ak tenue de combat sa adversaire pare nga ni ko pare naa ku la njëkk a pare ci géew bi ëpp la psychologie bu baax Tyson danaan pare ba ni nii am na ñu ne da ko daan wax parce que da doon bañ ko dagg day def nii na pare naa bu yàgg wala am na ñu ne da ko daan def pour mettre pression ci adversaire am mais loo ci mën a am ñaar yëpp c'est de bonne guerre ndax moom pare naa. kon Modou Lo warul njëkk a pare Siteu. mbër sa moroomu mbër warul la njëkk a pare ci géew bu la njëkkee pare ci géew yi am na lu mu la avancé am na lu mu la devancé nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax waaw. Siteu nan la war a mën a bëreeg Modou Lo kon li ma ko laajoon Siteu pour mu bëreeg pour mu gagné combat bi ñu ne dafa war a bëree ak Modou Lo attaqué ko tegal ko lu tàng jër war koo bàyyi mu nooy. man dégg naa ñu ne tamit Siteu warul attaqué Modou daa war a xaar Modou xam nga laa ma ku nekk sa pronostic waaye ku nekk mbër bu nekk ak ni mu préparé combat am Modou volume bii nii mosu ko jël doole bii ñu gis nii ci moom Modou duñ ne mosu ko am ndax nitu doole la
mais est-ce que entraîné wul doole bi pour ñëw jeexal combat bi ci 2 3 4 minutes ñëw wan Siteu ni maa la mën dama lay imposer li nekk ci man dama lay daan dem sama yoon léegi nag après à Siteu da xool ni nga xamante ne noonu la koy contrer am na lu mu préparé Modou am na lu mu préparé ci biir géew bi Siteu bu dee dafay xaar Modou ñëw ci kawam bu fekkante ne dafay riposte day doon riposte bu am doole riposte bu mu calculer boo xam bu Modou di déclenché wu lay dajeeg moom riposte c'est xeex ak Modou bu Modou di déclenché lay dajeeg moom du xaar ba Modou déclenché ba pare kon ce qui veut dire Siteu buy bëre ak Modou dafay taxaw position boo xam day gis Modou ci digg boppam ba ci catu tànkam dégg ngeen ma ba fu Modou di déclenché mu gis ko Balla Gaye numéro 2 noonu lay bëreeg Modou da koy may distance ba bu Modou di mépp di sëggi moom day gis Modou xeex ak moom xool fi muy jaar mais bis bu Modou réduire écart bi nax la te secret Modou yi bëgg ma koo wax nag parce que Modou day bëre ji te am na yenn action yu muy def ci biir géewam yoo xam day nax adversaire am mais bëgguma wax secret yooyu parce que aussi mi ngi préparé combat am war na bëre ji mais ci sëggu siggi Modou fa lay naxee mbër yi ni mu leen di naxee nag du ma ko wax mais ci sëggam ak siggeem fa la lay naxee waa xaayaan nag ku dégg séeréer bi mën na ci làmb mu lépp mën na ci am kaawa sax mën na am ci combat boobu mën nañ ci dóor mbër mu daanu mën na am ci combat bi kaawa mën na ci am mbër mën naa xeex bu bon ñu fàq ko mu kat appui mbër mën naa xeex bu bon ñu dóor ko mu daanu mbër mën naa xeex wala mu dugg bu bon ñu jàngal ko bëre ci combat bi. ñaari jël lii nan nga koy déggee dégg nga coow li dafa mel ni gars yi dañoo bëre combat bi ba pare kat appui de dem ato bi ñëwee Modou nang. xam nga sëriñ yi dañoo am fit xamuñu dara dañuy sóob rek fii ñun xam nañ sëriñ ñu mën yi sëriñ ñu mën yi duñu publicité. sëriñ yu mën yi man gis naa ci làmb sëriñ boo xamante ne nii mbër mi lay indi dama koy gis ci cumukaayu adversaire am ak suma taraayu bàmmeel ak xool ma ak suma bakkanu doom ay wax lu garaaw day indi mbër mi ñëw nekk ci cumukaayu mbër mi mu indi ba mu yàgg may dox ba mu yàgg seen ko ci cumukaayu adversaire bi ma xool ko ne ko waa baax na dama koo xam moom sëriñ bi xool ko ba mu yàgg ne ko kon yaa ngi fii mu ne ma génn si rek yow demal ma ne ko waa ba ñoom gisuñu la nii xanaa mu ne ma ay yow demal parce que ñooñu ay maara lañ te booy bu ndaw la xale bu ndaw la di ñëw ci làmb ji di ko toj di ko yëngal mais nag làmb ji waxtaan naa ci ak moom dégguma ko si su ma ko nee waa làmb ji loolu def mu ne nag wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci làmb ji. noonu nga déggee coow combat boo xam te ni am na mbër mu mag mu nekk ci camp Siteu di ko jàppale coow li bari woon na mais du ma tudd benn. làmb yàgg na am mbër jàppale mbër mu ne jàppale nga fi mbër fii am na fi mbër yoo xam bokkuñu écrit te jàppalante nañ sax contact. bu baax mooy yoon laay nangaan moo du lutte simple la xamee laay nangaan en 2006 wax na la ko équipe nationale mu demoon présélection équipe nationale xëy na ñoom laay nangaan lañ sélectionné woon moo du bokkul woon ci 5 sélectionnés yi mais mi ngi woon ci effectif bi mu xamante faak laay nangaan dem moo du yokku ji bëreem foofu jàng am ay relation ak fu nekk wax na dëgg bi muy dem nangaan Sambu yàgg na bi muy dem joof yor jilaas bi mu leen di tudd yàgg na wax dëgg yàlla am na relation ak séeréer yi parce que yàgg nañ dégg aussi relation am ak mbëru séeréer yu mag yi ndaan vraiment loolu yàqu ko daal pour man loolu yàqul affaire bi de waaw. gis nañ tamit ay manquement ku ci mel ni Mama Lamine ay taqe yooyu tamit nan nga ko. keroog Modou Lo bi muy dóor Eumeu Sène muy daanu fii ay booy rek ko indi papi sa ko indi ak Serigne Ndiaye Baba Kampal ñoom Ibulaay ñoo ko indi ñoom Ibuloo Magam ñoom Petit Lo ñoom Rawaan ñoom Seexuna Serpent ñoo indi Modou keroog mu dóor Eumeu Sène fii mu daanu làmb xale yàgg naa ñëw daan ñu ànd ko ànd ak i mag keroog moom Modou bi muy tenir en échec Gris Bordeaux stade Demba Diop parce que seen premier combat du Gris Bordeaux Mbaye Guèye ko indi ak waa Fass Moustapha Guèye ak ñëpp ñëw Modou tenir leen en échec affaire bi du ci xale yi ngay àndal ci yow mi bëre la jom ji ci yow lay ne ndax yaa signé. Siteu daan na Modou Lo coow làmb loolu Siteu fu mu jëm. day créer waat surprise loolu di la wan ni sport amul logique bu dee dafa am da lay wan ni sport amul logique rawatina bëre bu baax day ubbi làmb ubbi làmbam Modou mu daan it day ubbi làmb. bu daan. Sa Thiès a ngi fi. mën naa
weddu tuuma combat am ak Tapha Tine. mais Sa Thiès a ngi fi te bëreegul ak Tapha Tine yaa waaye yaa Osama nag soo paree fii xoolal ci Tapha Tine ak Sa Thiès parce que yaa ak Tapha Tine aussi bu si gën a logique ñoom ñaar yëpp logique na parce que Salif aussi mérito na bëre combat royal Sa Thiès jàmbaar la xale la wane na boppam dugg si na benn yoon échec dugguleet Boy Niang bi mu njëkkee dugg ci digganteem la dëgg dafa échec mais bi mu ñëwaatee dafa réussir bi mu ñëwaatee sax dafa échec ci Tapha Tine mais après dafa réussir dugg ba bokk ci biir te Salif naataangoowam la. kon tey bu daanee am na mais. Sa Thiès moom wax dëgg yàlla mérito na bëreeg Modou Lo adversaire am a ngi ci combat Modou Lo Siteu ak Gris Bordeaux Zarko am na fay adversaire waaw. Empereur kan mooy adversaire am gis nañ ba tey mi ngi ne tekk ñi ne day xaar ki nga xam te ni moom mooy Siteu daan parce que Modou nee na du joxe revanche ñaanu revanche mayewul revanche tey Empereur tey supposons Siteu daan ñàkk daanu Balla Gaye mën naa bëreeg. mën na bëreeg Siteu mën na bëreeg Zarko. Balla Balla Gaye Zarko Balla Gaye Siteu Zarko pare ci Gris Bordeaux xam nga ñoom dugg nañ te xam nga VIP yi amatul daan ak daanu ñaari VIP ñoo fi daanu te buñ paree VIP yi la ñuy bëreel dugg la rek affaire bi dugg la de du ay daan ak daanu de cadre VIP yi ñaari VIP yi ñoo daan VIP yi fi dàq daanu il daanu nii day daanu te après da ngay am combat VIP bi moom du kala du ay prouvé ak yooyu du luy prouvé la dugg boo xasee dugg moom doo génnaat te Salif dugg na bëre na ak Eumeu Sène xëy na Eumeu Sène daan na ko buy bërewaat VIP lay bëreewaatal te Sa Thiès nañ taxaw ci moom Salif dafa bokk ci làmb nañ ko jox adversaire yi mu bëre nañ ko wutal adversaire Sa Thiès ci làmb la bokk grand yi jël leen ko ngeen bëreeg moom lan la booy bi daa am vivacité rapidité rek ngeen ragal ko lan la doo jël grand bi Eumeu Sène na bëreeg Alioune Seye may ko chance. bu ci sawar war na cee sawar nañ ko def parce que moom dañ koo xamee champion la Eumeu Sène champion la xol bu rafet lañ ko xamee mais Alioune Seye bu dee Eumeu Sène nangu koo jël na dem ñaan revanche ci Moussa Ndoye Moussa Ndoye ko daanoon. bañ ña Moussa Ndoye nee na bëriwul. ndax lan revanche nee na ci kaw rek. Moussa jël ko nag maa yow wax sama xarit nga yee jëlal may revanche soo bëggee dem ci kaw moom da ngay leeral fi ndax Sa Thiès da laa daan nga daan Mbaye Gouye Gui balaa ngaa dem da ngay leeral balaa ngaa bëreeg benn gannaaw ci kaw da ngay confirmer at beneen combat waaw Moussa Ndoye fi mu toll nii bu dee may Alioune Seye revanche mu toog fii ba Lac Rose amoon ndam ci Liss Ndiago moog Lac Rose dañuy bëre revanche de waaw après ñoom ñaar ku daan dem ndax dañoo bokk ci groupe bi wala moo tali ji ci kaw ñoom ñaar tamit waaw. ma ca benn baat ba warul woon a daanu daa jël ko mu warul woon a jël choix bi moo baaxul ba pare ñu préparé ko ci yaa ko mën du indi dara Jackson xam nga mu juum ñoo bëree jikko ëppal saa yu daanoo moo daan boppam mooy naan xale bi yàlla na ko yàlla lafal cat daanu baaxul ci moom ndax bu daanoo moom daa am nu mel waaw daa am nu mu mel warul di daanu lu bari ci làmb wala warul di daanu daa am nu mu mel daa weex mën a bëree am xorom xale yi bëgg ko te xale yi fii boo wexee lool am na sa ay mbokk yoo xam duñ la nangoo jël léegi nag boo ci boolee daanu day gën a metti ba pare bu mu yootu ci kaw ay adversaire ma ngi fii ay moroomam lan waaw man su ma leeroon ni man ak yow nii su ma la waxee benn dara wax doo ko def du ma la waxati dara te du ma seq ak yow dara nit bëgg a ànd ak nit boobu la jëre yenn yi amal ful la ci li ngay def bu fekkente ne ki ngay waxal mënu la déglu mais bàyyi la ànd ak moom mais nag man gis naa aada muy ànd ak ñoo xam ne vraiment mi ngi leen di déglu ñoom Abakara ak yeneen ñoom Momar gaa yi muy àndal mais nañu waxtaan ci seen biir rek làmb la Balla Gaye biñ ko jox keroog bi mu daanee Modou Lo mu ñëw 2STV di xool si yenn image ñu woo ko foofu parce que Père Basirou Babou woo ko foofu ne ko sa combat ak Balla Gaye taxaw na ci mi ngi xam nga télé moo bon Balla Gaye mi ngi làqatu bañ ñu xam li muy wax mu dem dugg ci bureau bi ni defee voix fii suñu micro yi nekk mu dugg fa ñu tijji micro yi muy xuloo naan jëluma ko bëréewuma combat bi comme télé quoi bëréewuma combat bi nanga maanaam bëréewuma ko est-ce que fay ñu ko ci woon xaw ma 65 millions xaw ma bëréewuma ko mais coow li da ko bëre ji Sa Thiès keroog biñ ne si diggam ak si taxaw na dañu bëréewul papaam boo ko ne ko Salifou sama xarit la saa aka moo ragal papa ji ne ko Salifou
mu ne ko waaw papa mu ne ko maa signé combat bi mu ne ko damay bëre làmb la Ada Fass Liss day am ala kullu aal waaw combat buy yóbbu làmb fu sori la combat buy génnee kenn ci ñoom ñaar ci classe bi ñu nekk dem yóbbu ko ci beneen classe la. may jeexle ak yow mooy li grand Aziz wax keroog mu jur polémique que ni dañoo war a 3 rounds làmb mënuñoo fay seen xaalis mbër dina daan bër kenn du doyal waaw dégg nañ ko mu wax indiwaat ca 3 rounds. waaw loolu yëpp ci luy defar la rek ci luy yokku la mais du lu ñuy tëb rek def ko xalaat yu rafet la Abdoul Aziz yàlla na ko yàlla fay nit ku baax la dafa bëgg a yokku mi ngi yokku làmb bi mu ñëwee léegi làmb a ngi yokku 2012 la tëgg Ama Baldé fëgg la moo tëggoon Lac de Guiers ak Tafa Gueye seen premier combat jàmbaar la xalaat yu rafet la am ci làmb te xalaat yooyu yokku làmb la xam nga businessman la te businessman yi dañuy mën jaay te 3 rounds tey jii nga indil nu ko vraiment loolu mbir la ñu compter ñu xool affaire yi ci ay points bu dee da ngeen a bëre nga daan ko ci premier round bi nga daan ñu dem deuxième ñun ngeen dem noppalu ñu ñëw deuxième round nga daanaat ko yaa gagné parce que bu la dee dalaa daan fenn benn fee nangama naaw comprendre nga bu dee da nga koo daan nag premier round mu daan la deuxième round troisième round final la te yooyu yëpp lu rafet lay nekk sauf que bu dee ci ay points lañ koy compter bu dee dañ koy compter ci ay points bu boobaa nag mën na indi tuuti litige ndax mën na am tricherie te mbëri dañoo doy waar dañoo ay nante lañ moo tax bu ñuy xool règlement boobu nañ ko xool bu baax soit daanu wër bil gàng la ñun leen dem leen noppalu ci 3 minutes yi wala 5 minutes yi bu ci jël amul ngeen dem noppalu ci 5 minutes yi ñu xool ku ci ëpp li mu xeex wala lii ñu xool point bu dee dañuy def point xam nga ñu def ko organisation boo xam lu baax la 3 rounds luy doxal làmb la dina tax ñu xam ne suñu sport bii sport bu war a évoluer la te day évoluer macha allah. Mansour Ba tamit mu ne làmb am na yu bari bala ñoo war a njëkk a régler ci affaire titre roi des arènes lañu war a régler war nañ ko valoriser nangul titre roi des arènes kon niñ ko nangulee gars yi mais loolu nga koy déggee. bon titre roi des arènes moom kenn nag waru koo bañal kenn bu ko bañ ak nangu amee rek c'est parce que business a ñëw. que CNG daf koo war a valoriser. daf koo war a valoriser. waaw dëgg la yooyu yëpp ay xalaat la aussi parce que aussi titre roi des arènes lu ñu war a xam ne kii mooy roi bi la te aussi Modou Lo mooy roi des arènes quoi dëgg la coow li nag bari na mais Modou mooy roi bi mais aussi tey jii bu fekkee ne pare woon na ci combat bi ñu tëggoon benn tournoi boo xam ñoom ténor yi la ñoom VIP yi ku daan nekk roi bi ñu confirmer la ko foofu mais day fekk moom le roi mooy ñëw mettre en jeu son titre mu nangu ko bu ñuy compétir affaire bi dañuy xam ne Modou moo doon roi mais moom moo teg titre am ku daan nekk roi comme Anatoly ni mu ñëwee woon teg ceinture am léegi nag ku daan nekk roi léegi nag keneen kuy bëree titre roi bi te nga yor ko booy ñëw rek da nga ñëw teg sa roi en jeu ku la daan nekk roi. mais neen le fait que lu ñu manga depuis manga kenn nangu tubaabu joor daan manga tubaabu joor daan manga Tyson daan tubaabu joor. que ni manga rek lañ nangul loon titre roi des arènes. parce que moom moo génnoon ci tournoi ba waaye nag bi mu fa génnee ba pare après moom tubaabu joor da ko daan te ku daan roi nag roi nga ma fi mu toll nii Modou Lo bu doon contact ba mu rëpp ñaari loxoom nii damay daw zibile na daan naa roi bi maay roi. kon Siteu ba amoon rëpp. non day xeex day taxaw bëre. mais Siteu tey supposons ba amoon rëpp Modou Lo def rëpp genre 4 appuis. genre 4 appuis wala 4 appuis. def 4 appuis. leer na wala leer. waaw Siteu mën naa. oui déglu VAR bi VAR day am lamb daa am VAR. réussir loolu nag te ñee réussir. ah mais lamb la nag lamb chaque jour nga gis mbër ñëw réussir lu kenn réussirul ci keneen Modou Lo lim bu baax. bu baax am na tolluwaay bi am na taxawaay bi am na doole ji xale la waaw xale la c'est xale la de te lamb la tey léeg-léeg nga ñëw lamb daj léeg-léeg nga lamb doo daj ñu ngi ñaan yàlla daal Modou yàlla bu ko dara dal yàlla na wér ak jàmm Siteu yàlla bu ko dara dal yàlla na wér ak jàmm ñoom ñaar ñu ñëw ci bis bi ak yeneen 18 mbër yi war a bëre ak promoteur beeg képp ku concerné lamb ji organisation beeg ñi war a seedaan si yàlla na jàmm rek am ci réew mi. ndax ñi ngi naan billet yi dafa xaw a cher 10 000 la ko. waa ci yoon guichet fermé mën na ci am ñu félicité Mansour bu baax a baax macha allah innové na créé na ci côté organisation bi ñu dégg ci stade bi ci côté njaayam billet yi mais noonu la mbir boo ci nekkee da nga ci yokk sa xam-xam di yokk di créer comprendre nga macha allah ñu ngi koy félicité bu baax a baax mais bu leen le 12 janvier alburax bu leen fi fekkee alburax ñoo si mën de. alburax
du combat royal bi Albourakh mën na ko ban ko le 12 janvier. Gris Bordeaux Zarko. man le 11 janvier mooy sama anniversaire le 12. man le 8. waaw waaye yow ñoo bokk janvier. Gris Bordeaux Zarko. ngay tëkkaleeg Modou Lo Siteu. wax ni. Gris Bordeaux Zarko ak Modou Lo Siteu. Gris Bordeaux Zarko bu Modou Mbaye war a def. ngay tëkkaleeg Modou Lo Siteu yu ay pas def wala bu ay dangay maar. bu ma tooñ. Gris Bordeaux Zarko bu Modou Mbaye animé. Modou Mbaye toog wala waxuma la rek toog mais ma war a dem seeti mbër yi rek toog war a waxtaan ak ñoom xam may bandi. boobu moo nar a daal. du benn. combat royal moo daal. combat royal bi bu ma commencé su ma de si Gris Bordeaux Zarko bu ma ci defee 5 minutes ñu fàtte combat royal bi yoo xam ne roy doon roog pire tous duñ seen morom ñebe commencé waat naa guerre bi nag léegi combat bi jaay nañ ko ba mu jeex guerre bi laa guerre recommence man ak yéen la. mais dégg nañ Mansour mu ne ndeysaan am na ay sponsor yoo ko indil mu wax ci tey Modou Mbaye ci lu rafet bu mbalak bi jeexee lépp ñu gis kon li nga wax rek. Mansour Ba sama frère la Mansour Ba man damaa toog mu toog papaam toog sam papa toog ñoom ñu am luñ fa waxante ñu ngi koy dund ba tey mi ngi rafet mais business la ku ne des fois ak fi ngay gisee ni fa nga war a mën a doxalee Mansour moom liggéeyul ak man est-ce que mos nga ma gis nii ma mel ci combat am bii nii bu ma liggéeyul ma may ko ci combat parce que moom la papaam dafa wax ma dégg moom mu wax ma dégg ma wax mu dégg sam papa wax mu dégg ñoo far mu ñëw liggéey ñu liggéey wala mu bañ a ñëw ñu liggéey dañ koy jàppale. mu ñëw ñu liggéey dañ koy jàppale mu bañ a ñëw ñu liggéey dañ koy jàppale xaaruñu ci dara suñu frère la sponsor ak lu ñu gis ne moom bu ko amee làmbam yokk ñun dañoo war a dox dem ci loolu jàppale ko ci loolu damaa toogoon rek ci sama benn partenaire bu may liggéeyal ñu toog fa di waxtaan waxu làmb ji man leen mais combat royal bi jël leen ko gars yi fexe waxtaan ceeg moom mais à ce qu'il paraît ju déggoowuñu torop déggoowuñu mais suñu yéene rek lañ doon def xam nga bëggoon moom mu réussir lool mais yeneen a ngi ci kanam yeneen a ngi ci kanam macha allah ñu ngi koy ñaanal mu réussir bis bu baax a baax mais daal na ngeen xam ne moom le 24 ci ngoon la ñuy fàtte làmb jooju waaw xanaa bu bantamba bi passé. le 22 décembre Diop de Mor Kankang wala ñoo ñëw ci. waaw non Fall sama waay la xam nga boobu maa ko yor xam nga boobu bu ànd ak Zarko Gris bi day gën a saf bokkul ak du benn du bokk ak yi man sama présentation sama combat ma nekk ci bokkul ak gars yi ci combat yu nekk man sama combat ma nekk ci ni damay jékki-jékki ni naaj bi tàng nii rek ma ni bërëb jóg sol samay plastique woo sama caméraman ne ko ñu dem Grand Yoff dugg biir Opinjo dugg Senzela dugg Arafat jóge fa jékki-jékki dem dugg Jekko déggoo Sancaba Guy Salade man damaa xam town bi de man boo ko man da ngay maar de. ak kii yoroo ko booy yoroo ko. day bëre. yu bëre kay le 1er janvier. kañ. le 1er janvier. Reug Boy Niang. ca Dara Fall avenir. général Malika Force. ku ko tëgg. Gaston produit. dama si jàpp dinañ si jàpp parce que suñu frère ko tëgg Makan. Bon. man nag xamoon nag man moom le 12 janvier bi rek mu laa mën a. man moom fi mu toll ñoom le 1er janvier lañ. buñ ñëwul ci man duñ am sens promotion de. buñ ñëwul ci man du ma ci wax de. du ma am sama combat le 12 janvier di jaay benn combat wu le 1er janvier. du ma ko def de yooyu amatul yooyu de fi mu toll liggéey bi tàmbali na nag. Mansour Ba sama xarit la moom bee dinañ ci laal tuuti rek mais duñ ci def comme yii ñu ci def ndax dama am combat bu may jaay. dama ne bu ñu ñëwul ci man du ma ci def lii ma si def nii. Reug sama xarit la. waaw. waaw mais. non nañ bàyyi ba si kanam tuuti waaye combat bi passé. la ko ci am na lu ma ci xam. combat Reug Boy Niang moom attention nañ def nànk rek. waaw def leen nànk. ngeen yarul rek la ñu jéem a àndandoo. waaw loolu yooyu yëpp question la yooyu yëpp ay question avion lay indi wala nan lay ñëwee yooyu yëpp ay question la. day toog Dubaay ba le jour ji mu ñëw. mu ñëw day toog ba le jour ji wala lendemain combat bi lay ñëw wala. yàlla jëkkër lendemain maa ngi juum wala veille combat bi wala boo ñaar la yooyu yëpp am na yu ma ci xam. France am na yooyu bari yu ma ci yor mais yooyu yëpp damay bàyyi ba combat bi passé bu fekk nga ñëw ma baaxee ko gars yi incha allah rabi mais ñi ngi ñaanal Makan yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko tawféex wax dëgg yàlla 2 ans 3 ans yi mu jógee. moom gis nañ ni mu meloon ci Sénégal mais boobu ñun la àndaloon nag ñun la doon liggéeyal 2S non gisaguma ko de te ñun moom ku ñëwul yal xiir bi dalay dal ma
mafia bi moom amul yooyu Modou Anta moo fa nekk sama xarit la na ñëw ñu xeex su bëggee mu nekk ci wàllam ma nekk sama wàll ñu xool fii nii fii mafia bi ku ci bokkul xiir bi dalay dal amul yooyu li may tàggatoo mooy yàlla defal jàmm yàlla defal ñu tawféex ñu bañ a mer ñu bokk ndey ak baay Fatma man dégg naa lu nekk ci télévision alhamdulilah lenn rek laa dul dégg te sant naa ci bu baax bi ma sama borom defalee ba bu may doxu góor bu may wax waxu góor bu may def jëf-jëfu góor te du ma dugg ci daray jigéen mosu de waxi góor jigéen dégguma ko dégg naa lu ne day naan sàngara day màndi day tox yàmba day volé jël waaw wax nañ ko day volé sax sama moroomu présentateur moo toog ci télé wax ko ma toog di ko seetaan ma bokk ak moom live Instagram ma génn mu wax loolu ci live bi ma dégg wax yooyu yëpp nag ma xam ne Fatma gis nga fii Sénégal la bu fekkente ne dañ lay wax nga bëgg chaque fois ngay tontu day metti fii laa la ko waxee des fois sax nit da daan wax ma mer ne la ñëwal nga ñëw damay am lu may wax dootuma ko defati lu waaye waxati baal naa la jiñ nañ ma lu nekk sam baaba nit jiñ na ko sax ñaari tur yi ñu nekk ay njabootam toog di ko dégg mu metti woon lool mais daf ni ñu ne Mamadou muñ leen li yëpp dina jeex yàlla dina àtte loolu ñu ma jiiñ yëpp ci làmb yàlla dina àtte barki Muhammadu Rasulullah defuma ci benn tuxuma yàmba naanuma sàngara volé wu ma defuma lu bon barki Seydina Muhammad xamuma loolu ay xale la nag ndakaaru lan dëkk te xale léeg-léeg mu jaar ci yëfu xale du sax erreur yëfu jeunesse la yëfu ndaw la mais boo ko dundee ba pare da ngay xam ne nag am na foo toll man responsable la am na ci yoo xamante ni jomm naa ñu ma ciy dégg waxuma la ñu ma ciy gis ba pare man Boy Town la Grand Dakar laa dëkk duma ngaagare xam naa lépp xam naa bu ñu bojog bu ñu siim lépp xam naa ko mais da ngay xam sa bopp xam fi ngay yem ñu ngi sant yàlla nañuy waxante lu baax jëflante lu baax yàlla na yàlla sàmm Modou Lo ak Siteu que le meilleur gagne waaye le 12 janvier ku ma fekk ci yoon wi naa la gaañ maa koy moo yëngal sa gën gu naaj lamb ji dafa jaral lu ne man góor du ma asale góor du ma gëtëng mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy li ma waxoon maa ngi ci ba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg man foo sax bugguma ñàkk waxum laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu laa la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem ku ci nekk ci ndam nga jógee ña ngay tamante baanam tóor na Diop tóor na moo rangi tóor suuf waaw da koy tóor daanu attention kawo Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production